bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina muhammadin ilfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasiri ilxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim wa radiya allahu tabaraka wa taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. suuratu zaariyaat juróom benn fukki la ci aaya, Makka la wàcce, di saaru bari njëriñ. Limaamu Saawi raxmatullaahi alayhi nee na ku ko jàng ñeent fukki yoon ak benn ci benn bërëb ànd ak njàpp, soxla boo ko jàngee yàlla fajal la ko. bu dee ku ne ci kaso ñu jàngal ko ko mbaa mu jàngal ko boppam. bu dee ay bor la, bu dee wërsëg wu jafe, bu dee ndimbal ci say noon, bu dee kóolute àddina ak àllaaxira ci bépp njàqare, mbootum saar yi mën na ko ñeent fukki yoon ak benn wala juróom benn fukki yoon gi nga xam ne mooy limu aay. wa zaariyaati, saaru zaariyaat. bismillahi tudd na ma tudd buur, tàmbali naa ci tudd buur arrahmaani, yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bépp mbindéef ci àdduniya. arrahim, yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira. wa zaariyaati, gëñ na ma ci ngelaw yooyu way jëqi suuf ak lu dul suuf, zarwan ak jéqi. falxaamilaati, gëñ ma ci niir yi nga xam ne ñooy woy yenu ndox. wiqran, diis diis, mafaulum xaamilaat la. faljaariyaati, gëñ ma ci gaal yi daw ci ndox. yusran, ci jàppandi. masdar la ci barabu xaal, maanaam muy mbir muñ jàppandal. wal muqassimaati, gëñ na ma ci malaaka yiy séddale. amran, mbir moo xam wërsëg la, moo xam taw la, moo xam yu dul yooyu. te ñii seen njiit mooy Seydina Jibril, moom la yàlla sant muy séddale waxyu gi. kuy yàlla yónni rekk Seydina Jibril la la booleel. Mikaayil, moom la suñ boroom jox wërsëg yi, kum wërsëgal rekk ci moom la la jaarale. Seydina Israfil, moom la yàlla jox buftu bi, ba mu ko bindee ba léegi mi ngi ko jox buftu bi mu wal mu sex ko. bés bu ko wallooyee rek mu wal adduniyaa bi yépp daldi tukki. su ko walaatee ñépp dekki fa idaahum qiyaamun yanzuruuna. Azrail, muy malakul mawti, moom la jox ruuxi jaam yi. kumu rekk ak sa dee ci nu mën a jaaree moo lay mottali, maanaam mooy jël sa ruux nga soog a dee. sama borom mi ngi gën ci mbir yu am solo yi ak malaakaam yu am doole yi. ana luy jawaabu xasam ji? innama tuwaadoona, naka la def na dëhal leen ko ci dekkeek ya ca topp ak yu dul yooyu. la saadiqun, dëhal bu daa ji dëggu la. wa inna diina,
naka yowmal qiyaam kiy bésu fay jaam yi gannaaw buñ leen xisaabee la waaqiun aji tàbbi la mu dara mënu ko tee tàbbi. yowmal qiyaam dana dikk. wassamaa'i gëñ na ma ci xasamaan zaatil xubuki kay boromi yoon jamoo la ci baat bi ñuy wax xabikatu. danañ jàng xubuk, danañ jàng xibik, danañ jàng xibk, danañ jàng xabak, danañ jàng xibak, danañ jàng xabk, waaye qiraatul amati mooy alxubuk. wasamaa'i gëñ na ma ci xasamaan zaatil xubuki kiy borom yoon ne innakum yéen waa Màkka ak ñu dul yéen ci yéeféer la fi qawlin yéen a ngi ciy wax muxtalifin gayaa ji wutee ci mbiru yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak alquran. bu tayee ngeen ne mbir mi woy la kon yonent bi woykat la, bu subaa ngeen ne mbir mi ak mbuxaaba la comme yonent bi njabar la. li ma leen di wax mooy yuufaku des na wàññi anhu walis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ba du ko mën a gëm man ka nga xam ne ufika wàññeef na ko walis njub ci xam-xamu yàlla. képp koo xam ne gëmula yonentu xamal ne yàlla yéenewut la mbaax. képp ku topput alxuraan xamal ne yàlla fa la yéenewut mbaax rek. waaye yonentu nim leeree, alxuraan nim biree, kum lëm ci yow rek mooy yàlla yéenewut la mbaax. yàlla nañu yàlla boole yéene mbaax ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. qutila rëbbeef na, qutila rayeef na, qutila xalakeef na alxarraasuuna fenaakooni alladina ña nga xam ne hum ñoom fii xamratin ñu ngi ci réer goo xam ne moo leen muur saahoona way sàggan lañ walis àlaxira. moo tax ñuy nar tey ñu ne yonent bi njabar la, bu subaa ñu ne woykat la, bu gannaaw subaa ñu ne abu xaaba la. yal na yàlla rey leen, yal na yàlla xalak leen, yal na yàlla rëbbu leen. gannaaw moom miy xalak di rëbbu moo ñaan nga nangu na. yasaloona ña ngay laaj yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam laaju sabote ak xéjji ayaana yow mu déeni moo waa kañ la bis penc ciy taxaw. bés bi nga xam ne moom nga wax ne bu ñëwee yàlla fayanteeg ñun, bés boobu xanaa du ñëw kañ la? buur ne yawmahum bés la ba nga xam ne ñoom yuftanoona def na mbugal leen ala naari ci safara. ñu ngi naan leen zuuqu mos leen fitnatakum seen mbugal. haada lii alladi mooy mbugal mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tastaajiloon di yàkkamti bi ci moom di ko làcce ci àdduna ngir gëxëj ji. innal muttaqina naka way ragal yàlla ñu ñoom fii jannaatin daañu nekk ci ay tool wa uyunin ak i sewnde yooyu dana daw ca biir tool ya. aaxidina mbir moom ñuy way jàpp maa ataahum la jox na leen ko rabbuhum borom seen ci fay. innahum naka ñoom ñi ragal yàlla kaanoo nekkoon nañ ci àdduna qabla zalika njëkk ñuy dugg aljana muhsinina di way rafetal. yàlla way rafetali lay jëmee àjjana. ana ñuy ñooñu? kaanoo nekkoon nañ di nelaw qalilan lu néew minal layli ci guddi maa yahjawoona di ca nelaw. seen nelaw guddi lu néew la woon. moo tax képp koo xam ne bu guddi ñëwee nga gedd nelaw wéet ak sa borom, wax nga dëgg ci woote gi nga woote ne bëgg nga sa borom. waaye bu guddi ñëwee
gi nga xam ne mooy jamonoy wéet ak soppe yi nga wéet ak sab soppe moo xam soxna la moo xam jëkkër moo xam keneen ba guddi gi jeex nga fàtte yàlla boo xootee ne bëgg nga yàlla waxu la dëgg. borom xam-xam yi ñu ne neel de biddiw, soo ko mënut nga ne di weer, soo ko mënut nga ne di jant. nekkal biddiw mooy guddi gi yépp ngay dox, jullil guddi gi yépp. soo ko mënut nga nekk weer, lëf ci guddi gi la weer wi di dox soog a suux. soo ko mënut nga nekk di ab jant, mooy jeexal guddi gi di ne ci bëccëg gi, mooy loo mën bon ci njëlbeenu guddi gi ak ca jeexitu guddi gi def ko boole ko li ngay def ci bëccëg boog. kaanu qalilan min al-layli maa yahjawna, ñooy ñi ragal ñi yàlla. wa bil asxaari hum yastaxfiroona, wa bil asxaari ci jamonoy njël hum ñoom yastaxfiroona ña ngay jéggalu seen borom, ña nga naan allahumma axfir lana. sayidna abdullah ibnu umar faraa julli guddi gi bu njël di bëgg a jot bu laccee Naafi ne ko jotagut mu continué julli, bu làcce waxte sayidna Naafi ne ko jotagut muy làcce ba bu ne ko njël jot na mu commencé jéggalu yàlla. njël mooy jamonooy laaj njéggal, yal nañu yàlla boole jéggal yaa rabbi. ana ñu ragal yàlla ña tey rafetal, ñoo ñooy ñan? mooy ñu mel nii rek lañ mel, déeréet. wa fi amwaalihim aji nekk la ci xalal seen xaqun xaq li saayili ñeel aji laaj ngir ga soxla, wal mahrumi ak koo xam ne kuñ xañ la waaye du laaj ngir ga fegu. wa fil ardi aji nekk la ci suuf, ci laale moom doj la ak i géej ak i garab ak i meññet ak i gàncax ak yu dul yooyu yépp nekk ci suuf. aayaatun ay kéemtaan la yuy tegtale kàttanu yàlla subhaanahu wa taala ak kennam. wa fil ardi aji nekk la ci suuf aayaatun ay tegtal yi wane ne yàlla rekk xam kàttan, moom rekk a fi ne. lil muuqiniina ñeel way hóolu ñi. wa fi anfusikum moo ne aji nekk la ci boppu seen sax ay aaya ci ni leen yàlla bindee ngeen jógee ci ban ak nim dayalee bind gi ba ngeen nekk lu gën a rafet ci mbindeefu yàlla yi. nim leen toggalee doomu aadama su xoolee ni ko yàlla toggalee ci bët, ci bakkan, ci gémmiñ, ci dënn, ci loxo, ci lu ne rek da nga gis muy dox ba ci kanam lëpp fukk ci moom, bu dee oto la bu dee charrette. waaye kenn mosta gis doomu aadama buy dox ba ci kanam tànk bu fukk mbaa muy dox ba ci kanam nopp yu fukk. te loolu li muy rafet ci biti nammel ci biir a gën a yéeme. ngëm gi mu def ci moom, xol bi mu def ci moom, xel mi mu def ci moom, yuur gi mu def ci moom, yooyu yépp yàlla dajale ci doomu aadama lu ko gën a yéeme amut. loolu la yàllay wax jullit bi ak ñu dul jullit nag ne nañ ca xool, rawatina ñi nga xam ne gëmuñ. wa fi anfusikum ak ci seen bopp nekk na ci ay kéemtaan ak tegtal yu wane ne yàllaay yàlla. afalaa tubsiroona, xanaa du ngeen gis ngeen mën a xam kattanu ki bind lii ak wéetam. wa fi samaa'i aji nekk la ci xasamaan rizqukum warsak seen, mooy taw bi nga xam ne mooy sabab gàncax gi nga xam ne wërsëg la ñeel leen. aji nekk la ci xasamaan. wama tuwadoona ak la def na dig leen ko, moo xam fay la moo xam mbugal, lépp ñu ngi ko bind ci asamaan. seen wërsëg yi sax ñu ngi ko bind asamaan. seen liñ leen di dig ak liñ leen di tëkkoo yépp a ngi ci asamaan. suñu borom moo ñu wax ne suñu wërsëg mi ngi ci loxoom, liñ war a am suba mi ngi ci loxoom. kon lu fi jar sonn. yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne law farra ahadukum min rizqihi
la tabiahu kama yatbaahu ajaluhu. doomu aadama su doon daw wërsëgam dana ko topp ba jot ko, ni ki nga xamee ne su doon daw dig ba mu war a dee dana ko topp ba jot ko. aynama takoonu yudrikumul mawtu qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. ci xasamaan la seen wërsëg nekk ak liñ leen dig. mu mel ni xéeféer yi fañ gëmut, buur ne fa wa rabbi samaa'i gëñ na ma ci borom xasamaan wal ardi ak suuf ne innahu naka liñ leen dig la xaqun aji tàbbi la mu, la xaqun aji dëggu la mu, misla ma annakum kem naka yéen tantiquuna dangeen tudd. nit ki ni nga xamee ne noonu la tudd gi muy tudd muy làmmeñ waak la muy tuddee nim taqoo ak moom, noonu la wërsëgam taqoo ak moom. baadoola ba ci waxi wolof wala kaw-kaw ba ci waxi lenni wolof wala aaraab yu ba ci waxi yaaram mu ne man aghdabal jalila xatta xalafa lahum. waaye ana kan moo repp merloo yàlla ba yàlla di gëñ. yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne qaatala allahu aqwaman aqsama rabbuhum bi nafsihi fa lam yusaddiquhu. yal na yàlla xeex ak aw nit, mooy yal na leen xalak rek. nit ñoo xam ne yàllaa ngi gëñ ci boppam ne moo yore seen wërsëg, gëmuñu ko. nañ seet suñ bopp nag ñun ñëpp, ku gis tey niñ sonnee ci wërsëg ak niñ sàgganee ci yàlla te yàlla ne ñu wërsëg dig nañu ko, garanti na ne liñ war a am ak luñ sonn duñ xam lu ko xëppu. doomu aadama bi sama borom dana ko wax ne ko yabna aadam tafarrax li ibadati. ey doomu aadama féexal ci jaamuma, mooy nanga ko soxlawoo. soo ko defee rek am la sadraka ghinan, ma feesal sa dënn bi ak koom, xam xalal ju dul jeex, wala soo amut xalal sax doyloo li nga xam. te al ghina nafsi, koom mooy bakkan bu doylu. sama borom dana wax doomu aadama ni ko soxlawal jaamuma, ma feesal sa dënn ci koom. wa illa tabaal malatu sadraka shughlan, soo bañee ma feesal sa dënn ci soxlawoo li nga bëgg. wala mu asud faqraka, te du ma mos a mëdd sa ñàkk gi du mos a denc ci yow. soo amoon ay milliards it du tax mu doy la. yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama su amoon ñaari xuur ci xalal du tax mu doy ko, dana jéem a wuti ñetteel. gas rek suul moo doy doomu aadama. kon nag booy wut wërsëgit na nekk ne danga koy wut ci buntu jaamu yàlla, ak loo ci amit jaamoo ko yàlla. bu mu la yàqal julli, bu mu la yàqal xoor, bu mu la yàqal pas-pas bi nga war a am ci sa borom. rawatina na bi nga xamee ne sa borom gëñ na ne lim la wax mooy dëgg. fa wa rabbi samaayi gëñ na ma ci xasamaan wal ardi ak suuf ne innahu naka liñ leen dig la xaqun mooy dëgg. wërsëg wi dangeen ci jot, waaye bés penc dana ñëw ngeen dajeek borom bi, soo mu fay leen yiw mbaa mu mbugal leen su dee ngeen ko. yàlla nuñ ci yàlla boole musal. innahu la xaqun misla ma annakum kem naka yéen tantiqoona dangeen tudd. nit ki ni tuddam taqoo ak moom, noonu la wërsëgam taqoo ak moom. halataaka ndax dikkal na la, bi maanaam xad ataaka rek la, laaj na ko ngir bëgg mu nam ma xam lim ko bëgg a wax lan la. halataaka ndax dikkal na la yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadiisu dayfi ibrahim, solooy gani ibrahima. ndax gani ibrahim almukramina yadu yuñ teral muy ay malaayika, ñu ne fukk ak ñaar lañ, ñi ne fukk lañ, ñi ne ñett lañ, lu ci mënta xew jibril lañ ca. ndax ganam yu tedd yooyu ndax seen solo xam nga ko waay? mu mel ni daf ne ko déedéet. mu continuer id daxalu bañ duggee alayhi ci moom seydina ibrahima alayhi salaam
fa qaalu tañ wax salaaman nuyu nañ la yow Seydina yow Ibrahim qaala mu ne salaamun man it nuyu naa leen qawmun munkaruun qawmun ñii de yaaw nit lañ munkaroon a ñuñ fakk ñii xaw ma leen de wax na ko ci boppam maanaam léeg-léeg nga gis groupe bu dugg si nuyoo muuñ waaye nga yëg ci sa xol ne ñii daal xaw ma leen faraaxa waaye mu jeng ilaa ahli yi jëm ci ñoñam buñ ne raaxa mooy daf ko def ci secret bëggul ñu xam ne dem na pour wutal leen lu mu leen terale donte fakk na leen xam leen sax terewul Seydina Ibrahima ku bëggoon gan la mu daal di daw seeti soxnaam pour mu wutal leen teraanga ndax gan bu yegsee li nga war a njëkk a def mooy tegal ko lu mu lekk mën naa am fa xiif jox ko mu naan wan ko it fi nga xam ne mooy waaw toilette yi faraaxa mu jeng ila ahlihi jëm ci soxnaam fa jaatam dikkee bi ijlin ci yëkk saminin wayaa ji duuf mu indi leen yëkk woo xam ne yëkk wu duuf la wax nañ ne yëkk woowu Seydina Ibrahima teralee ganam yu tedd yooyu bokk na ci daaba yi nga xam ne ñooy dugg aljanna ni ki gëlëmu yonent yàlla Saalix ni ki kuyal Ismaayila gi nga xam ne lenn ci boroom xam-xam nee nañ moom la Haabil jaamoon yàlla nangu ko yóbbu aljanna ba Seydina Ibrahima fase yéene wóyal ndigalu boromam indil ko kuy woowu mu jotee ko Seydina Ismaayil ak nagu banu Israayila wa nga xam ne moom lañ rayoon ngir xam ki rayoon Aamil nag woowu moom la yàlla tuddee suratul baqarati ak jënu yonent yàlla Yunus wa ko ndax wa nga xam ne moom la yàlla santoon moo wan Seydina Yunus alayhi salaam ak xorondoomu Suleymaan wa ak hudhudu Balqiis ba ak gëlamu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ak mbaamu Usayru alayhi salaam am nañu fa dolli tillëg yonent yàlla Yaqub gañ wax ne moom la waaw nitam ña mbokkam ya waxoon ne lekk na ko akalahu dhibu Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaam gaaw ci saasi dem rayal leen aw yëkk wàjjil leen ko indil leen ko fa qarrabahu mu jegeel ko ilayhim jëm ci ñoom xaala mu ne ala taakuloona du ngeen lekk bi mu leen indilee yàpp wu ñu wàjj wa teg ko ci seen kanam mu mel ni lekkuñu muy leen du ngeen lekk tontuwuñu fa aw jasa mu nëbbu minum ci ñoom xiifatan ragal waaw ay gan boo leen indilee lekk nangu ñoo lekk te ñuy groupe mën naa am mu jural la ragal nit ñi de boo moytu naruñ jàmm xaaloo ñu ne ko laa taxaf bul ragal ñun sa ndawi borom lañu wa basharuhu teñ bégalee ko bi xulaamin ci gone alimin gay aji bari xam-xam muy Seydina Isxaqa ni ko suñ borom tuddee ci suratu Hud fa basharnaha bi Isxaqa wa min waraay Isxaqa Yaqub fa aqbalat jublu imraatuhu jabaram kii Saara ma nga woon ca benn coin ca kër ga ba mu déggee loolu rek mu daal di daw si fii sarratin àndakum xaacu nag fii sarratin ci xaacu fa sakkat tam pes wajaha kanami boppam aaday jigéen suñ jaaxlee wala suñ amee lu leen bett waxaala tem ne ajoosun am màggat aqimun may aji jërmbel màggat moo xam ne ba muy gune sax mënta am doom toog ba màggat am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent jëkkëram xam téeméeri at ñii ne mu xam juróom-ñeent fukki at jëkkëram xam téeméeri at ak ñaar fukk màggat moomu ana fu muy jureeti xaaloo ñu ne ko kadhaliki kem liñ la wax la rek ci bégal gi xaala la ko waxee rabbuki sa borom xaaloo ñu ne ko kadhalika kem liñ la wax ci mbégal mi xaala la wax rabbuki borom sa yow Saaratu innahu naka borom sa huwa moom alxakimu mooy aji xereñ ci njëfteefam alalimu mooy aji xam mbindeefam kon su ne dana la may doom rek dana la may doom
wax na dëgg may na ko doom. qaala Ibrahima wax moom ma ngay laajte fa ma xatbukum mu ana luy seen mbir, mu mel ni waxoon nañ ko seen mbir waaye muy laajte xaat ndax dafa mel ni ñoom fañ yàkkamti bëgg a dem, te gan bu fekkee ne borom teraanga nga doo bëgg mu dem, te Ibrahima borom teraanga la. wala bi xelam dalee ci mbégal gi nga ko mbégal mu xam ne xëy na du mbégal ko rek tax ñoom ñëpp ñu ànd nii, dafa mel ni am na feneen fu ñu jëm. mu laaj leen waaye fu ngeen jëm, ana luy seen mbir ayyuhal mursaluuna yéen ñi ñu yónni ñi. xaaloo ñu ne innaa naka ñun ursilnaa yónneef nañ ñu ilaa qawmin jëm ciw nit mujrimiina ñey way tooñ ay xéeféer, ñii di nitu Lóot, li nursila ngir ñu xebal alayhim ci ñoom xijaaratan doj min tiinin yu tukkee ci ban la duwul doj yoo xam ne fañ jógee ci leneen, waaye doj la yu jógee ci ban ñu togge leen safara, musawwamatan ñuy liñ màndargaal inda rabbika fa sa borom. doj bu ci nekk rek sama borom def na ca tudu kañ ko war a sànni mu halak ko. musawwamatan muy luñ màndargaal inda rabbika fa sa borom, lil musrifina ñeel way dikkee ji yàq, wa lil musrifina ñeel way yàq yi ñi nga xam ne ñooy yàq ci suuf, mooy nit yi yonentu yàlla Lóot te dëkkoon ci Sadum, ñoo njëkk a xewal ak ngóor jigéen ci àdduna. yal na leen yàlla rëbbu ak képp ku nekk ci seen yoon ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, te yàlla musal ñu ci musal ci njaboot gi ci barke yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. yàlla hebal Seydina Jibril mu ànd ak malaaka ngir ñu xalak leen. wax nañ ne juróom benn téeméeri junne ci nit ñoo newoon ca dëkk ba. Seydina Jibril jël laafam dugal ko ci suufu dëkk ba, buddi ko yëgati ko ba mu xegg xasamaan, waa xasamaan di dégg yuuxu waa dëkk ba, mu jàllar bi ko daldi jël doj yi nga xam ne ñoom la suñ borom digle ñu sànni leen ko ci maanaam sànni ko képp koo xam ne génn nga ca dëpp ga ba suuf sa dëppoo. ala kulli xaalin sama borom wax na ne ay doj lañ leen jàmbañ dee. loolu it mooy mbugalam képp koo xam ne jàpp nañ ko ci ngóor jigéen jam doj rek bam dee. musawwamatan inda rabbika lil musrifina fa axrajna man kaana fiha min al muminina. buur ne fa axrajna génnee nañu man kaana ka nekkoon na mu fiha ci dëkki niti Lóot ya min al muminina ci way gëm ña nga xam ne ñoo fa nekkoon di way gëm bokkuñ ci xalkande ga, tudde na leen muminina. fa ma wajat naa fekkuñu fiyaa ca dëkk ba xayra baytin lu dul ab néeg minal muslimina ciy jullit, minal muslimina ciy jullit. fekkuñu ca dëkk ba wala fekkuñu ca dëkk ya benn jullit lu dul kër yonent yàlla Luut rek. ñu ne Luut ak ñaari doomam yu jigéen, ñi ne déeréet fukk lañu ak ñett. waaw Luut ak ñaari doomam yu jigéen ñi ca lañ bokk. ala kulli xaalin borom bi moom benn néeg la wax, waaye néeg boobu li ñuy tuuti tuuti tuddee na leen muslimina, tuddee na leen muminina. xam ngeen ne saar wi jiitu saar wi di xaaf wa ko jiitu di xujuraat, yàlla wax na ne duwul ne ku ne muslim rek di muumin. qaalatil arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna. ñii nag booleel na leen liimaan, booleel leen ko ak lislaam. alquran fuñ tuddee muumin rek tudduñ muslim, ñaareeb lañ ci jublu. buñ tuddee muslim rek tudduñ muumin, ñaareeb lañ ci jublu. buñ leen tuddee ñoom ñaar ci benn barab nag, muumin mooy firi
ki gëm muslim mooy firi ki jébbalu rek. ñii nag seen tedd nga ak seen mbaax ci tax na yàlla melal leen ne muslim lañu moomin lañu. fa axrajna man kaana fiha min al muminina fama wajadna fiha gayra baytin min al muslimina wa tarakna teñ bàyyi fiha ca dëkk ya gannaaw xalak giñ xalak xéeféer ya fa dëkkee woon bàyyi nañ fa aayatan màndarga guy wane ne xalak nañ leen lilladina ñeel ñaa ñoom yaxaafoona danañu ragal al adaaba mbugal al alima géyaa ji métti ba duñ defati la ñooñ doon def. yàlla bi mu xalagee nitu Lóot ba bis yàlla ab tey bi mi ngi bàyyi ay màndarga ci dëkk yañ dëkkoon yoo xam ne ku fa jaar rek gis ko ba tax nga ragal a def liñ doon def ngir ragal yàlla mbugal la mbugal mi mbugaloon nitu Lóot. su la ko mbugalut fii ci zaahirit mu ngi la koy mbugal ci baati ndax dootu xam jàmm ak sa bopp te bu yowmal xiyaamee mbugal ma cay toftaloo moo gën a métti yàlla nañ ci yàlla boole musal. wa fi Muusa bàyyi nañ tamit ci xisaay yonentu yàlla Muusa def nañ ci kéemtaan. wa fi Muusa aji def lañ ci solo yonentu yàlla Muusa kéemtaan ci ñi nga xam ne ñëw nañ gannaaw ci yéen ñëpp sax. id arsalnaahu bañ ko xeebalee ilaa firawna jëm ci firawna bi sultaanin muy aji làmboo lay mubiinin waaye aji bir. nettali gi ma lay nettali yonent yàlla Muusa nekk na di kéemtaan goo xam ne war ngeen ca xalamoo yéen waa Màkka ak ñi ñëw seen ginnaaw. Muusa laa yónni woon ci firawna buur bu beew boobu te ma joxoon ko lay woo xam ne lay wu bir la. fa tawallee firawna dëddu walis ngëm biruk ni ànd aki soldaaram ndax ay soldaar ci buur dañu mel ni ponk ci kër ci tabax moo tax mu tuddee leen ruknu. wa qaala tam wax moom firawna ñeel Muusa ne kii daal saaxirun njabar la aw majnoonun wala dof la. lu tax mu tuddee ko saaxir lu tax mu tuddee ko majnoon tuddee na ko majnoon ndax daf ko laaj wa ma rabbul alamina ana luy borom mbindeefi. Muusa ne ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinina. kana ana luy borom mbindeefi. Muusa ne ko yàlla mooy borom asamaan ak suuf. seen borom mooy borom asamaan ak suuf waxul ko ana kuy daf ne ko ana luy. Muusa tontuwut lañ ko laaj lam war a tontu la tontu gannaaw tontuwut lañ ko laaj nag mu ne inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun. bañ ko défier ca yawmu zinati seen njabar yépp indi lañ xam. Muusa sànni xeet wa rek mu lekk yépp mu ne kii kay njabar la. tuddee na ko dof ngir laaj ba tuddee na ko njabar ngir kéemtaan ga. fa axadnaahu ñu jàpp ko wa junoodahu ak soldaaram ya fa nabadnaahum ñu sànni leen fil yammi ci géej gi ñoom ñëpp ñu lak. wa huwa te moom firawna mulimun aji dikkee la luñ koy yaddee ngir weddi gi mu weddi yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ak woote gi mu woote ne yàlla la. tuumaal na Muusa ak njabar weddi ko ngir kéemaanu ya Muusa wane niru gim niroog njabar yële te moom borom xel la. bu ko tuddee njabar rek ñépp tuddee ko njabar waaye xam na ne du njabar. tuddee na ko dof ngir laaj bi mu ko laaj bokkul ak li ko Muusa tontu waaye xam na ne li ko Muusa tontu la ko war a tontu waaye mu dëgg ca loolu borom xel la daal di jéem a convaincre ñi nitam ñi ndax ñemewuñ ko fastaxaffa qawmahu fa ataauhu mu daal di ko tuumaal. yàlla it lawal ko moog ñaxandoon ak moom yépp. moo tax njiit lum rëy rëy bu la hooyee ci lu du dëgg waat ko wala nga wuuteeg moom soo ca noppee wuuteewoo moom mbaa nga gërëm ko bu yàlla indi mbugal fa la cay boole yàlla nuñ ci yàlla boole musal.
ci barke yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam wa fii aadin aji nekk la ci xalag giñ xalagoon aat ak waar id arsalna ba ñu yebalee alayhim ci ñoom riixa ngelaw la alaqima gay aji jëlli mbir gay aji jërmel ngelaw loo xam ne xamut yiw xamut ndox ngelaw ba xamut yiw xamut ndox rek ngelaw mbugal la xamut yiw ba mën a saxal garab amul ndox ba mën a taw ngelaw dëbbuur la ni ko xadis ja waxee ngelaw saa yu ko alxuraan indee mufradal ko rek mbugal la lu dul bam ko mufradalee ca yunusa waaye boobu def ko daafal bi riixin tayibatin moo ko génne ca mbugal ma waaye ngelaw saa yu ñëwee ci alxuraan ñu jamoo ko xéwal la su ñëwee ci alxuraan ñu mufradal ko mbugal la aat mooy nit yonent yàlla Huud yàlla joxoon leen ci kàttan lu mosta jox kenn ñu bew sama borom ne ma xebal ci ñoom ngelaw loo xam ne maa tëdëru du desal min shay'in ci dara moo xam bakkan la wala xalal atat goog dikk na alay ci moom illa jaalatu lu dul mu jël ko kër ramimi ba mu mel ni yax bay aji ràpp wa fii Samuuda aji nekk la ci xalag gi ma xalagoon Samuuda muy nitu yonent yàlla Saalix ak waar id qiila ba waxeef lawum ñeel leen gannaaw bañ lojee gëlëmu yonent yàlla Saalihu ga tamattau xewu leen ci àdduna xataa xiin ba jamonoy jeexu seen dikk te mooy 3 fan rek tamattau fi daarikum 3 ayaamin fa ataw ñu rëylu ba mooy anaam bi rabbihim walis ndigalu borom seen temmuwuñ ko fa axadathum jàppu leen saaiqatu xaacu jibril gannaaw 3 fan xaacu goo xam ne moo leen xalak waxum te ñoom yanzuruna ña ngay xool mbugal ma li gën a métti ci mbugal ñu lay mbugal te la lay xalak yaa ngi janoog moom te mënoo ca dara fa mastataau xattanuñu min qiyaamin ci taxaw ba mën a dem bàyyi fa mbugal ma wa ma kaanoo déet ñuy nekk it muntasirina de way dimbaliku mënuñoo xeex wala ñu am ku leen xeexal ba dimbaliku ci kaw la leen xalak wa qawma nuuxin baax na wa qawmi nuuxin baax na boo ne wa qawmi nuuxin nga kasra miim nga dafay nekk atfu ci Samuud wala wa qawma nuuxin alagoon nañ nitu nuux min qablu njàkk ñuy alak ñiñ tudd nii innahum ngir naka ñoom kaanoo nekkoon nañu xawma di nit faasiqiina ñuy way génn topp nitu nuuxi tamit naka noonu dañoo génnoon topp ñu xalak leen wassamaa tabax nañ xasamaan banaynaaha tabax nañ ko bi aydin ci kattan wala bi aydin ci loxo yàlla tuddal na boppam benn loxo tuddal na boppam ñaari loxo tuddal na boppam ay loxo yonentu mu ne ñaari loxom yëpp ay ndeyjoor lañ boroom xam-xam yi am ñaari groupe boo xam ne fa ñuy jooyal li yàlla wax ne am na loxo ñu jàpp ne am na loxo waaye bokkut ak suñ loxo yi ma nga am loxo rek yu xell ci moom wala ñu firee ko kattan daldi taawil wa inna la muusiuna wa samaa samaan banaynaaha tabax nañ ko bi aydin ci loxo bi aydin ci kattan wa inna naka ñun yàlla la muusiuna way dëgër lañu way mën lañu ba luñ bëgg a def ko wala wa inna la muusiuna way yaatal lañ ko te loolu moo gën a dëppoog firim xam-xami tey wal arda suuf si farashnaaha ñoo ko laloon fa ni'ma baax na almaahidoona way lal yi ñun la wa min kulli shay'in ci lépp lëf xalaq naa bind nañ ci zawjayni ñaari xeet góor jigéen asamaan suuf jant weer béñ doj sedd tàngaay lu neex lu weex lëndëm leer lu nekk rek def naa ci ñaar ba ngeen xam ne ki def lépp muy ñaar moom rek ay kenn laallakum boo yéen
tadakkaruuna ngeen waaroo ci tadakkaruuna ngeen xalamee ci fa firru daw leen ilallahi jëm ci yàlla daw leen jëm ci yoolam walis mbugalam jëm ci toppam walis moyam inni naka man lakum ñeel leen minhu ci mbugalum yàlla minhu ci yàlla nadirun aji xupp laa leen mubinun aji waar aji leer ji ab xupp ku leen di waar la te waar wu leer la bëgg naa ngeen daw jëm ci yàlla daw jëm ci yàlla nag mooy moytu ko rek moytul lim bañ def lim bëgg daw leen jëm ci yàlla ba leen fi àdduna jox seen bopp seen borom wala tajaalu bu leen def maa laahi ànd ak yàlla ilaan yàlla axara jeneen inni naka man lakum ñeel leen minu ci borom bi nadirun aji waare la mubinun aji bir laa it ni may waare daw leen ci yëm ci yàlla subhanahu wa taala mu mel ni borom bi dafay làcce fii waaye du làcceeb xamle la ak def yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ak tasliya mooy mu yombalal ko ba souffrance bi muy souffrir ci ñàkk gi nga xam ne nit ñi ñàkk nañ koo gëm tam foog ne gàttanum la yonentu fa bëri yërmande ndax woote gi muy woote nit ñi gëmuñ jëlul sikk ga jox leen ko melut ni ñun bu ñu waxee rek ñu ne nit ñi ñooy dëgër bopp yonent bi moom dafa jël sikk gi jox ko boppam ne mën naa am man maa gàttañ lu moo tax nit ñi gëmuñ yàlla ne ko déedéet kazalika naka nii la nit ñi mos a mel maa ataa mosu dikkal ladina ña nga xam ne min qablihim jiitu nañ leen min rasulin benn yonantu illa qaalu lu dul ne wax nañ ne saaxirun njabar la aw majnuunun wala dof la ñu ngi naan njabar nga mi ngi ñuy tudd fàttali lam waxoon innakum la fi qawlin muxtalifin ñu ngi naan njabar nga tey bu subaa ñu ne dof nga bu gannaaw subaa ñu wax leneen naka noonu it xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon yépp noonu lañ meloon fu yàlla yónnee ab yonantu rek ñu jam ko ak njabar mbaa ñu tuumaal ko ak ndof noonu lañ mos a mel buur ne atawaasaw ndax dañoo dénkante bi ci loolu mu mel ni déedéet dénkante wuñ ko bal li fi nekk hum ñoom xawmun aw nit lañ rek taaxuuna ñuy woy beew jamono boo xamee ne yàlla yónni na ab yonant danañ ko tuumaal ak ndof ana lu waral loolu mbew waaye beew gi xam na fu mu cosaanoo moo di ne nit ñaarey fëkk xelam benn muy lëndëm walla muy leer bu fekkee la ko fëkk lëndëm la bu dee njabar la bu dee jinne la loolu la ñuy tuddee ak ndof bu dee la ko fëkk leer la loolu la ñuy tuddee jazbu xatfun nuraaniyun wal junuunu xatfun zulmaaniyun nitu yàlla yi yàlla fa leen di def jazbu rawatina yonent yi ñoom ñëpp yàlla daf leen tànn am tariqil jazb ndax ñoom ñëpp daf leen jël dugal leen ci tariqul ijtibaay mooy koo xam ne bu defulut benn farlu du tere ñu jazbu ko mu xam boromam allahu yajtabi ilayhi man yashaaw wa yahdi ilayhi man yunibu bi nga xamee ne nag nitu yonent bi nitu yonent gi yàlla fas ko yónni fokk mu jazbu ko su ko jazboo jamono jooju mu ñàkk a ànd ak xelam yàlla du yàgg mukk lu dul mu delloowaat ko ngir mu mën a gindi jaam ñi jamono jooj mu nekk ci jazbu nag ku ko gis foog ne ab dof la bu fekkee ne xàmmeewoo waaye li lay xamal ne du dof mooy du ca sax te it loolay tax mu xam lu mu wuteeg nit ñi ba mën leen a gindi loolu mooy tax bépp yonantu bu yàlla yónni fokk ñu ne ko rek ak dof nga ngir jazbu googu ñu gis ci moom buñ ko gisutit
danañ ko jéem a tuumaal ngir am prétexte buñ ko bañ a gëmee. buur ne moo lëf ki xanaa fañ ko dénkante déedéet bal li fi nekk hum ñoom xawmun dañoo nekk aw nit faaxuuna ñuy woy beew liñ bokk mooy mbew moo leen boole. yow yonent bi nag fa tawalla dëddul anhum walif leen. fama anta déet yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi malumin ngay ku ñu yedd ndax jox nga leen risaalatu gi. bu ne ko dëddul firiwul ne na dëddu bañ a waareeti waaye na dëddu naqarlu gi muy naqarlu ak considération bi muy jox liñ koy saboteek liñ koy wax dof ngaak njabar nga. aaya ji bi mu wàccee saxaaba yépp dañoo tiit foog ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko dëddu leen kon mission am jeex na dafay dem. ñii ne déedéet dañoo tiit ndax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko fa tawalla anhum fa ma anta bi malumin kenn ci ñun du des lu dul ne dañ ko war a xalak ndax gannaaw yàlla nee na ko dëddul li nga waroon def nga ko mooy kon bàyyi ma ak ñoom rek ma xalak leen. buur toftal ci aaya ji muy wane ne déedéet duut ne fa bëgg a xalage santut ko it mu bàyyi waare gi moo tax mu ne ko wa dhakkir na nga waare ci alquran fa inna dhikre naka waare ci alquran tanfa'u dana jëriñ almuminina way gëm ñi yàlla. way gëm ñi yàlla mooy ñi yàlla xam ne danañ gëm wala waare dana jëriñ way gëm ñi yàlla ñi mooy bu yonent bi waaree xam ñu dugg si ci lislaam mu jëriñ jullit yi seen lim yokku na. bu kenn duggul ci lislaam it waare gi dana sewal xolu jullit yi seen gëm yokkoo ca kon waare moom ala kulli xaalin dana jëriñ. wa ma xalaqtu man de binduma aljinna jinne yi walinsa ak doomu aadama yi illa li yabuduni lu dul ngir ñu jaamu ma. xaaye bi nga xam ne moo tax ma bind leen mooy rekk ñu war maa jaamu. yàlla bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ko. dàquwante wut ak li mu wax ne maa leen bind ngeen di góor ak i jigéen ma def leen ngeen di xeet ak i giir ngir ngeen xamante. ba mu waxee ne bind nañu ngir ñu xamante it lam ca teg mooy inna akramakum indallahi atqaakum. kon xamante gi xemu ca ngir ñu bokk jaamu ko la. maa leen bind ngir ngeen jaamu ma samay jaam ngeen. maa uridu nammuma minhum ci ñoom min rizqin wërsëg wu ma ñeel wala wu leen ñeel wala ñeel keneen. wa maa uridu nammuma an yut'imuni seenuk leel ma bëgguma ñu leel ma. inna allah ndax naka yàlla huwa moom arrazaqu mooy warsagalaagoon bi dhul quwwati mooy borom kàttan gi almatiinu mooy aji tat ji. buuri àdduna buñ xamee ay jaam ñett lañ leen di doyee. benn ñu leen di liggéeyal moo xam ñuy bay moo xam ñuy liggéey bu mu ngir seen wërsëg yokku yàlla nee na soxlawut ko. ñaareel bi ñu am ñoo xam ne ñooy nekk ci seeni waañ nekk seeni pale nekk ak ñoom di leen toggal ñuy lekk yàlla moom sax du lekk far soxlawu ko. mu des lan ñi nga xam ne ñooy nekk ci xadaraam fu mu jëm yóbbaale leen bu toogee ñu toog di ko waaw déglu yàlla loolu la soxla ci ñun ñépp ñu fas suñuy loxo taxaw ci buntam di ko jaamu. maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni. bu fekkee ne buuri àdduna yi fañ bëgg wërsëg ci seen jaam yi man sama jaam yi maa leen di wërsëgal. kon nag li ma soxla ci yéen rek mooy ngeen jaamu ma. lu tax nag yàlla ne li tax mu bind ñu mooy ñu jaamu ko te yàlla lu mu bëgg rek fa war a am te am na ñu ko dul jaamu loolu mooy xikmatu la. xitaab bi xikma la waaye machia du loolu. bu machia am dawoon ci ñëpp war koo jaamu kon kenn du ko mën a jàdd. ilal machiati tastanidu kullu shay'in wala tastanidu hiya ila shay'in. inna allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin.
fa inna lilladina sax na waral ña nga xam ne zalamu tooñ nañ seen bopp ba weddi yàlla zanuban cët ci mbugal mithla zanubi asxaabihim comme cëtu seeni àndandooya mooy ñi nga xam ne xalakoon nañ leen ci woy njëkk ya moo xam nitu nuux lañ wala nitu muusa wala nitu aad wala nitu samud ak nitu luut fala yastaajiluun bu ñu yàkkamti mur ma indil leen mbugal mi buñ ma yàkkamtee naan ma indil mbugal mi su fekkee ne yéexee naa leen ba yowmal xiyaam ndax man yàlla dunduma ci espace dunduma ci temps conditionné wul ma ñoom ñooy gis tey ak suba ak démb waaye sama borom subhanahu wa taala moom xamut tey xamut suba xamut démb ndax léppang ci loxoom li xew ñaari milliards at ci ginnaaw ak li war a xew téeméeri milliards at ci kanama yem ci moom lépp a ngi mel ni tey ci moom wala sax nu gën a temm loolu fa waylun tatuk mbugal lilladina aji sax la waral ña nga xam ne kafaru weddi nañu min yawmihim ci bés alladi min yawmihim ci bés seen alladi bés bi nga xam ne yuwadoona def na dig leen ko wala def na tëkkoo leen ko te mooy yowmal qiyaamati yal nañu yàlla defal dégg ak topp defaral ñu suñu zaahir ak suñu baatin baal ñu suñuy bàkkaar may ñu heggali weeru koor wi ci nim waree tam nangul ñu ko ñu koy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xettali xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam ci kaw seeni noon moo xam nooni penku la moo xam nooni soowu la moo xam nooni biir la moo xam nooni biti la képp koo xam ne ci ñun ànd nag bàkkaar te ñëpp am bàkkaar yal na ñu ko yàlla boole jéggal képp ko am bét mu hite yal na ko yàlla faj képp ko am benn bor yal na ko yàlla fay képp ko am benn soxla yal na ko yàlla faj bépp xaajo àdduna ak xaajo àllaaxira gannaaw du mooy yàlla du dag mbokk yal na ñu ko yàlla boole fajal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatixi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين